adversaire am ginnaaw bi mu ootee open de presse ñëpp ayusi ko macha allah Ameth ginnaaw bu nu la nuyoo nga nuyoo ñi lay seetaan mbokki téléspectateurs yi Ndour TV ak sunu nawle bi boo leen nuyoo ba noppi nu dugg ci laaj yi sa diggante yaak Sokh. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla di jul ci Yonent bi di sant suñ ñaari waajur waaw di nuyu ñi teew ci open presse bi ñëpp di nuyu waa Dakar waaw di nuyu waa Rayba di nuyu waa Rii Tolbiya bi yëpp ñoo ngi nuyu ñëpp waaw parce que li yombut quoi woote ñu woyu si la waaw ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp waaw di kontaan si ñoom waaw di jaale suñu benn gaayen bu nekkoon fii si ñun seen ñu ngi koy jaale waa Bargny di ko jaale waa Parka ñi mu nekk doon ay ñoom papa ñoom Mboor waaw di ko jaale town gépp waaw di nuyu suñu grand Ablaye Ndiaye waaw di nuyu suñu grand yi fi nekk yëpp grand Jame El waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp ñi fi teew. jërëjëf Ameth comme ni ñu koy waxee rek ki nga xamante ni mooy Sokh Kogna da koo daanal yow ndax di nga nangu may li nga xamante ni mooy Sokh sens mu jaar ci yow yàpp waa Bawol wala déet. man côté boobu sax xam naa li ma fi wax du bari quoi Sokh man maak moom du moom quoi ni mu fa demee la rek combat yi jafe moo tax ma jël ko te bu soobee yàlla dimanche incha allah dinaa ko won ne du maak yow waaw dinaa ko won ne ko du maak yow quoi fii du yoon bi incha allah. nga ne bii du. ma ne dinaa Sokh dimanche dinaa la won ne du maak yow sa wax ju bari moo tax ma jël la te dinaa la won ne wax ju bari moo ma dugal si combat bi mais du dara. loo koy yóbbante dimanche. li ma koy yóbbante wu ma ko dara lu dul moom mu andi lu mu yaakaar bu diggee ma du ma ko daan ko. seen signature yomb koon de xos-xos la ba mu teen dorop mu mel ne lu la ñime. waaw monta yem quoi parce que mbooloo dañ lay tiim ngay wax te doo jàppante doo laalante signature mais dimanche signature du am incha allah dimanche day dag jeng yi ma dag jeng yi ñu dox daje bu fekkee ne ñeme na ko ok. jërëjëf Ameth avocat ndoo koy ñaari question dañoo gis Sokh bu jaxaay barki dem ay gaayam dugg ci sama live daal ne Ameth Racross maanaam ni muy maanaam sa gaay yi képp ku ci ñemee kaaw pare nga pour kaaw sama est-ce que loolu noonu mën nga koo assurer say supporters yow. avocat ngeen dégg question bi nga xamante ni laaj na ko ngeen déglu rek mu tontu. maanaam avocat question bi nga ma laaj moo ma gën a neex maanaam li nga ma laaj nii moo ma gën a neex si lam ji yëpp. waaw may leen ñu wax may leen ñu rek ñu agale ñoom bu ñu paree laa la wax ñoom lu ñu fay kaaw ñu fay leen ko ñoom nañu wax li ñu yor ñun yàgg fan yi yëpp ñu xaalis baa ngi fii ci booy yi man sax man miy bëre damay teg waaw. barke Seydina Mouhamed buñ kaawee man duma ko daan ko andi xaalis bi. vraiment 1 million ak man mbaarkat yaa ngi ni taxaw ci ginnaaw mbaarkat yi ñu ngi taxaw ni ci ginnaaw barke maam Cheikh Fall mbaarkat yaa ngi ni taxaw ci ginnaaw neexul lu mu andi ñu wecc ko. avocat dégg nga question bi nga posé li nu la ci doon. waaw li ma ciy dolli mooy Ameth dañu gis yow booy doon départ yëpp yaa leen freiné Liss Ndiago yaa ko freiné yaa freiné Petit Lo yaa freiné booy bi war a bëree doomu Jamagan maanaam avenir yi newoon ci lam yëpp yaa leen freiné bu lam waxoon dëgg doo bëre ak jaxa est-ce que pare nga combat bi boo ci gëneeg jàmm bëre grand combat wala da ngay des ci booy di leen freiné rek. non man xam nga tey jii nii bëre na ma ak Liss Ndiago bëre ak Petit Lo yàlla suñu borom dogal ñoom ñu nekk ci seen yoon ma nekk ci sama yoon waaw yàlla mooy dogal loolu ku dul may sa bopp nag ku dul may sa bopp lu la yàlla may da ngay jël quoi waaw léegi. man maa ngi ci sama yoon waaw ku ma lam boole amut booy bi amul kii man bañu ma kenn waaw man bañu ma amut benn adversaire bu may bañ ku ma lam boole rek ma bëre ak yow incha allah. est-ce que jotul nga bëre grand combat nag ndax booy yooyu noonu ñu ngi bëre ay grand combat di dem ci sa staff la wala ci yow la yaa taamu di jël booy. non man moom man mën naa ne man daanaka aw ma staff quoi man aw ma kenn ku may waxal ci lam man aw ma kenn kuy toog ci télé naan Ameth Racross nii aw ma staff quoi maak ñii nii ñooy daw di jóg ak a daanu sama grand Ablaye Ndiaye mi man kii laa am. waaw aw ma staff aw ma kuy toog ci télé wala ci site internet naan Ameth waaw mais nag maa ngi koy sant yàlla quoi maa ngi demal sama bopp ok. waa ca loolu merci beaucoup. jërëjëf sama waa yi xam nga loolu koy laaj. jërëjëf.
jërëjëf mbokk yi. jërëjëf mbokk yi ñu ngi amaat kontaante ak mbégte bu baax di leen fekk fii ngeen dalal ñu ngi leen di nuyu Ameth Lac Rose ñu ngi lay nuyu Ameth Lac Rose yaa ngi jëm ci bés boo xamante ne nii bés boo am solo la ci sa carrière bés bi xam nga fi mu la toll wala xam nga fi mu toll waa Bawol. xam naa fi mu ma toll xam naa fi mu ma mën a yóbbu waaw xam naa fi mu toll samay supporters di ñii ma yàlla booleen ñii waa plateau di nuyu waa Bawol bu baax a baax a baax ñëpp ñu ngi waaj combat bi xam naa fi mu may yóbbu xam naa fi mu may toll su arbitre bi soufflé bu dëgalee boppam minute duñu ko am du maak moom barki arxuraan te lundi ngay sim lundi lundi lan le 10 ngay comprendre incha allah. sa adversaire dañ koo jëli barki démb biñ ko jëlee ñu ne ko sa digganteeg Ameth bu Lac Rose ndax xeex mën na see ñàkk mu ne déedéet damay bëggal amateur yi ci xeex ba pare door a bëreeg moom ndax bu la wooyee ci xeex pare nga pour samp jaaga xeex ak moom. non moom sañ ta xeex ak man. sox daa sañ a xeex ak man.